ay ca murit wallan góor jàmbaar jëf jël ñàq tedd ca liggéeyub Sëriñ Bamba bi. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñu dellu siwaat ci seen jotaay bi di jotaayu xasida di jotaay boo xam ni dañ ci dalal ay jàngikati xasida yoo xam ni xam nañu leen ci wàllum njàng mi waaye itam ñu ciy waxtaan ak ñoom ci xam-xam yi nga xam ni nekk na ci biir njàng mi tey jii nag ñu am mbégte dalal fii sëriñ Mame Mbaye Guèye xasida ngeen xam ko bu baax ci taxawaayam ci xasida yi ci biir réew mi ak ci bitim réew sëriñ Mame Mbaye ñu ngi am mbégte di la dalal fii ci Touba ISA TV ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñu ñuy seetaan ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di ziyaara bu baax a baax tey santaat yàlla bu baax a baax ci liggéey bu rafet bii nga xam ni sëriñ maam Thierno wax naa la léegi ne la dégg ne ci biir sëriñ bi ngir fas yéene jegeñal murit yi seenaw dundin ci sëriñ bi di leen tànnal borom yi xam-xam yoo xam ni kenn du leen laajte ci biir réew mi nga xam ne mboolem xeeti ulum diine yëpp pekk nañ la ci ëpp mën a jëriñ jullit bi mën a jëriñ taalibe bi ci ni mu war a dundee diggam ak boppam ak i bokkam waaye ni mu war a dundee diggam ak diineem loolu nag di loo xam ni képp ku lay jegeñal loolu waxtu wu jot amoo ak payam sëñ maam kon noo ngi ziyaare waat bokki taalibe yi nga xam ne ñooy seetaan émission bi am solo bi nga xam ni muy jataayu xasida nga xam ni jàngkatu xasida bu mu ëgsee gut ci yow séntul te xam ne ñoo ngi ëgsi ci yow muy boo xam ni nag dañ koo def ngir la sëñ Bay waxoon ne koo xam loo xamul baatin ba doo ko fonk te loo amul pas-pas ba doo ca bokk te lii di liggéeyam Sëñ Tuubaa bu rëy boo xam ne daa jaadu ñi ci neex ñu war a xam seenu dundin ak it ñu xam li ñu yor lu mu doon ngir jóg ci leeral loola kon waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf sëñ Mame Mbaye waxtaan wi bala ñu koo tàmbali da ñuy ubbil rek ay bayti xasida ñu doog a tàmbali waxtaan wi bismillahi arrahmani arrahim xutni an alcheytaani ya jalilu wa maskani wa kullu ma audu ya allahu ya xafidu ya dal amri ya faiqa alxalqi maan bilqahri nafsi wa diini summa ahli walwalad wa maskani laka wadiatun abad wa hakada dunyaaya ma uxraya fa fihima an ithri radaya wasrif adaba naari an jumlati man biyataallaqu min abnai zaman wa jumlati l-ixwaani min aqaaribi fi ddiini aw fi ddiini wal ajaanibi waliyakun xidnan wa daban yaa samad tawallani wala takilni li ahad warham jamiica al-muslimiina abada wa salliyan wa salliman sarmada ala muhammadin wasiilati laka waliyahab xusna al-xitaami cindaka wal tasrif as-salaata li saxaaba an aalihi wa hab li al-ijaaba barke borom Tuubaa. jërëjëf Serigne Babacar laaj bi ñu njëkk a laaj rek mooy fan la daaj bi ngay jàng ne fan la jóge waaw sëñ maam xam naa day mel ni rek daaj bii ñu jàng moom yàlla def na ci suñ yëg-yëgu bopp ci suñ yëg-yëgu xasida ci rythme xasida gi maanaam baxari bi ko sëriñ bi wayee ci wax jim ci wax diggam ak boroomam ci tawasulaat yim ciy def yëg-yëg boobu moom la ñu amoo bi ñu koy jàng ni wax ji bindoo rek noonu lañ am ay kon am na ay daaj yoo xam ni moom nga daan njëkk di jàng waa am na daaj yu bari yu ñu daan jàng ci biir daaj yooyu nag ci la ñu suñ borom baaxee daaj yoo xam ni ñoo ko jàng ci suñu yëg-yëgu bopp ba yàlla dogal ay mbooloo di ko jàng jërëjëf sëñ Babacar njàngum xasida fii mu toll nii yaatu na lool ndaxte ñu bari soobu nañ ci ndaw ñu bari dugg nañ ci ñu bari bëgg nañ ko waaye ci xayma rek tolluwaayu njàng mi fii mu toll nii maanaam yàlla lan nan nga ko gisee.
waaw xanaa di ci sant yàlla bu baax a baax a baax a baax. di ci sant yàlla bu baax a baax a baax ndax tolluwaay bi. tolluwaay bu kawe la. boo xam ne ndaw yi jamono ñëpp fax nañ ngir jóg jëm ci. muy seenu bëgg. ndeysaan da ngay romb gone sax muy wayantu xaside yi. wala gis koo xam ni xëy na sax ci leneen la spécialisé waaye yitteem du dara lu jàng xasida moo xam ñiy rajas ak ñiy awu. ak nu ko nit mën a jànge rek te njàng ma set. tolluwaay bu yéeme la xëy na nag. laaj na ay waxtaane waat. waaye mën naa ni daj na jamono. boo amoon loo ci jubbanti loo yaakaar ne moom lay doon. waa xam naa day mel ni rek bu ñu jiitelee Serigne Saliou waxoon ne fu ñu koy yàqee dara du fa yàqoo. loolu nag kon la nga cay gisee mooy fu ñu koy defaree nag. fu ñu koy defaree nag. waaw xam naa xaside moom lépp jub na. xëy na sama classe gii ci ñi ma ko sañ a wax sama classe gii ma tollale at sañ leen a soññ rek. ci ñu yëg ne wax la joo xam ni mi ngi jóge ci ku toll na Cheikhul Khadim jëm ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam muy diggam ak yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loola nag day loo xam ne ku ca nekk war ngaa xam ne boo dee gone itam. waxi mag nga yor. dëgg la. loolu nag mooy li nga xam ni képp kuy jàng war ngaa am yéene ju toll ni xam ne lam waxoon ne ibadatan laka wa xidmatan lahu li wacci man alal wara faddalahu. pas-pas bi sëriñ bi jógee bi muy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko bàyyi xel rek da nga yëg ne waxtu woo toogee di ko jàng. war nga yëg ni la gën a ris la gën a rëy lañ war a gën a bàyyi xel ci waggar ko ci yow mi koy def ci sa jëmm. ak am xas goo xam ne jëmmi yàlla ji rek ay tax nga di ko def loolu mooy la nga xam ne mooy yaa ñu war a bàyyi xel dëgg. ak yeneen dëgg la sëñ Mame Mbaye Guèye njàngum xasida fii mu toll ni yaakaar naa ni ndaw ñu baree bari bëgg nañ ko yaatu na itam ci réew mi ak ci bitim réew waaye am na xëy na ay mbir yoo xam ni nemmiku nañ ko ci yoo xam ne xëy na yow suñ la joxoon kàddu ni la wax ci nga maanaam nga jubbanti ko ndax jàpp nga ni bokkut ak li nga xam ne dëppoo na ak li war a am te mooy ñi nga xam ne xëy na ay gone lañ te dañuy jàng xasida rek waaye duñ ko booleeg ab liggéey maanaam njàngum xasida mi ak jàngkatu xasida bi ak liggéey. waaw loolu de la Serigne Abdou Samad moom Serigne Chouaïbou bu noo ngi koy ziyaare bu baax a baax. waxoon bi mu ñëwee ci barab bi. dafa wax ne jàng xasida de métier la naam waaye du tey am métier. loolu nag liñ ci war a jànge mooy jàngkat boo dégg. ci mag ñi. ñi dem ba am ci benn mustawa aliya bi. da ngay dégg ñu ne la man kat daanaa ñaw wala daanaa def nangam waaye damaa dem ba samay programme ëpp ma doole. kon kooku am na lu mu tàmbalee woon. dëgg la nag ab soññe la ci. ndaw ñi nga xam ni damay faral di wax ni nun noo opté yori sikkim yor yére yi mag ba ku ñu gis jàpp ne magam 10 ans lañ waaye xale yu ndaw lañ yoo xam ni liggéey war a dagg suñuy loxo. kon loola li ma ciy jàngate mooy xëy na sax ñu bari dañ ko dul xam waaye bari na ci jàngate xasida yi ñoo xam ni ñi ngi liggéeylu ndax liggéey daa am formule yu ñu ko mën a defee yu bari yoo am na ci ñoo xam ni ñoom ci boppam tooguñu ci place di liggéey waaye wala yoruñu métier di liggéey waaye ut nañ ay ab liggéey boo xam ne am na ñu leen fa nekkal muy am lu fay bàyyi ko di ñëw barki démb rek Serigne Cheikh Nambaj mi ngi ciy waxtaan Serigne Ibrahima Guèye dafa maa wax bu am solo boo xam ni loolu soññe la ci koo xam ni yaa ngi jàng te nit ñi di la bàyyi xel rawatina gone yi mooy nun Serigne bi defal na nu tawfeex ju toll ne bu ñu tëddee suñu kër di nelaw sax suñuy aajo di faju waaye waxuma sax ñi topp suñu ginnaaw waaye dañu am njaboot goo xam ni dañ leen a war a jàngal war leen a teg ci yoon woo xam ne buñ dikkee dañu war a joxe exemple ñu ne kii di doomu jànkatu xasida bi la kon jàpp naa ni nit ki war naa mën a xëy ci place am ba ngoon mu dem jàngi programme am ñëw jàpp naa itam nit ki war naa toog ci machine am ba mu yor peelam di liggéey ba pare di jàng xasida loolu jàpp naa ni lu war a mën a nekk te da koy gën a sellal ndax nit luy tax mu gën a am xoriya ba mën a moom boppam loola luy yëwénal ak dundam la ndax sëriñ bi moom ñaanoon na suñ boroom ne ko nanga ma may ma am lu lew loo xam ne day tax ma mën a joxe samay farata kon loolu maam Thierno farata la ci murit bu ne waxuma sax jànkatu xasida bi mu xam ni ñi ñuy dégg ci yoon wi ku ci ne à l'âge bi nga am ñun fa lañ toll sañ ci dëkk gor ko di bay di jox njabootu suñ jubay ñu di ko dund bu ñu tuddee sa turandoo rek ci at yooyu nga xam ne espèces yi ndaar yi nga li mu doon joxoon ci ab dund kenn xamul nu mu toll liggéey la woon te ñooñu ñooy sëriñ bi ci lépp ndax ñoom la sëriñ bi sotti ko ci ñoom bañ doon ay taal yoo xam ne fu ñu dem di wàlle seen i jukko kon nun njaw ñi nga xam ne dañ ñuy tudd di tudd xasida yi war nañu joxe exemple ci loolu bañu xam ni
dañoo war a ne ci barab yi gën a rëy ba pare wëlbati loolu ko xool suñu bokk Hizbut Tarqiyyah yi nga xam ne lijaasa yi gën a kawe am nañ ko ne ci ay bureau ni ci ay banque wëlbati ko waat di liggéey kon loolu ñu xam ni lu jaadu la ndax buñ ko defut day am beneen phénomène bu muy jur mooy yenn saa yi nga dégg ci koo xam ne ci xasida lañ ko xaman mu drapé ne ci leneen dëgg la te loolu ñi ngi koy dégg dëgg la yoo xam ne la leen taxoon a jóg du loolu kon yooyu yu mat a bàyyi xel la yoo xam ne mu des léegi kon jëmmi ñi nga xam ni dañuy dem ba dugg ci cadre di woyaane xasida yi nga xam ne kuñ gis nga yor dara ñu jàngal la ko xasida ndax loolu yelloo na ak loolu dëgg-dëgg maam Thierno yelloowu la moo tax ma ne seen émission bi lu ama am solo la ndax dafay loo xam ni fi mu ne addina moo umpalewut li ñuy wax al awlama mondialisation fi mu toll mooy nit ki boo newoon sa biir kër sax la ngay jëf boo moy tuwut addina yëg ko sëriñ Xaadim Gueye dem ma mas a dégg ci benn émission bu ñu ko invité woon mu nii fii ci kër sëñ Tuubaa gi gis na fi loo xam ni lu rafetlu ko te benn jànkatu xasida du ko rafetlu jànkatu xasida boo xam ni ku ñuy tudd ci aw tur mbaa looy soxla ca moom a taxay génn nga di ko gungee xasida yi sëñ Tuubaa yi ngir lu ko neex loolu dara jaru ko ci àddina sàllu buur du ko jóg war ko dëgg la sàllu buur du ko jóg war ko te nun génn gér rañ am muy Seexul Xaadim xasida yi daal fu ko mat a defee ak fu ko jar a defee foofu rek moo ko mat waaye sa moroom moom gor nga tiim ko di ko wayaani xaside yi loolu dara jëru ko ci àddina dëgg la borom pas-pas bu sell nag boo xam ne bégee wul leneen xaside yi lay bégee woo la këram teral la ngir sëñ Tuubaa nga jàng ko mu di ci bég ngir sëñ Tuubaa loolu kenn waxu ko wala nitu ngërëm koo xam ni yaa ngay sàkku ca moom barke wala koo xam ne am na xew-xew boo xam ne xaside yi lay dundee loolu waxee su ko waaye nag di sa moroomam nawle moo xam ne ñëpp xam nañ ne la nga ci jublu mooy di ko wayaani xaside yi loolu moom bu ko def yaa ngi tooñ sëriñ bi yaa ngi jamit ñooñ xasida ñooñ xasida te yooyu yëpp la koy waral it mooy da ngay gis koo xam ne faste yéene faste xànceeg moroomam day jàpp ne bu jógee sol mbubbam la war a def yori dàllam di wër kër sëriñ seeg dëgg la di wër kër nit yi addina yeeg di wër kër yi na ma yàlla jégal barab yoo xam ne sax addina lañ fa yëngu di ko def te loolu dara jaru ko ci addina dëgg la dara jaru ko dëgg la sëñ Mame Mbaye sëñ Mbàkke Soxna Lo la ñu wax ni daana wax ni xasida yi ndëndul buur la kenn du ko tëggal baadoo la jàngatu xasida yi ndax am nañ ak kuréel gu leen lëkkale waaw am na ay laj na yu bëree bëri am na waaye xëy na nosewuñu ko ndax boo xoolee kuréel ma wax bi sëñ Fallou Ndiaye def jànkati xasida yu bëree nga ci am na yeneen kuréel yu juddu yu am waaye xëy na nag boo xam ne dafa dajale ñëpp xañ na mënut a am moo tax tur wi ngay dégg rek ba nit ñi di laaj concept bi ñan la mooy ëllu xasida loolu moo ko anti waaye xëy na doonul ay ndaje ay nit yoo xam ne dañoo dajaloo doon benn ci benn rabita boo xam ne moo leen yeew xëy na bu amee boog ay jus lay doon maanaam ay xaaj lay doon waaye du loo xam ne lu matale wala moog déggul ma ko dëgg la ndax fii mu toll ni maanaam yéen a ngi dox ay jéego ci jéem a boole jàngatu xasida yi ak itam di jéem a maanaam dama ko mën a waxee am loo xam ni dina mën a protéger xasida kay loolu ñu ngi ci dox ndax boo xoolee ñi jàng xasida ak ñi leen di déglu ñëpp benn lañu am na kuréel goo xam ne waa daayira Moukhaddamatoul Khidma bii nga xam ni sëriñ Aliou Diop moo ko jiitee ku mel ni sëñ Yirim Aw di ci def liggéey bu am solo ak sëñ Abdou Karim Ndiaye démb rek ñu ngi nekkoon su Walfadjri nga xam ne dem nañ ba Tamba ba Kidira fu ne ngir di dajale kuréeli xasida yi nga xam ne fu mu ne ci biir réew mi ak bitim réew ñu ci ne fi ne tënk nañ leen ba bis ya ñuy def ca waxtu yaag yëpp dañ koo tënk nga xam ne programme sax suñ ko bëggee dañuy woote ñoo xam ne weer sàngam mën nañ caa jàpp dat loolu yi ñi ngi ci bu dee ci wàllu social itam ngir bañ bis yu dajee ci biir réew mi ak bitim réew bu dee ci wàllu social itam ñi ngi ci dox bu baax a baax ndax am na ci ñooñ jànkatu xasida dana am tudd ñu daje la ca war a jëm lépp ci luy taaral bis ba ñu daje def ko loolu mu ngi am bu baax a baax xëy na nag mën naa am tënkuñu ko ci ay kayit yoo xam ne moo leen tënk ba lay jóge ci yeneen di ci mën a dem waaye bu fekkee ci seen biir moom loolu moom dama koy dund ndax bokk naa ci ñu koy def xam naa ne ñu ngi def social yu am solo loolu moom am na xëy na nag bu dee ci wàllu addina bi itam léegi ñu ngi koy jiima tënk ndax addina noonu la kër yi nga xam ne ñoo yor wàllu ñi yëngu ci xeeti musique divine ak musique yi nga xam ne musique yi saayir yi la xëy na mëneesu leen a génn ci benn tolluwaay ci leen di tënk ci kayit
waaye ñi ngi jiima formel di wut ay këyit ngir di tënk seen bopp ci bu ñu waree génn wala yeneen ak yeneen yooyu moom léegi ubbi ko nañ ci bu baax a baax. jërëjëf Serigne Mame Mbaye Guèye Serigne Mame Mbaye Guèye xasida ngeen xam ko bu baax moom lañ àndal ci jataay bi muy ku am taxawaay bu am solo ci wàllum njàngum xasida fii ci réew mi ak ci bitim réew da ngay faral di jàng ay wolofal yu bëree bëri ndax wolofal yi jëm Sëñ Tuubaa rek la am day am yeneen xeet wolofal yooyu jàng ak itam boo leeralee loolu ba noppi nga baaxee nu tuuti ci ay wolofal yu jëm ci sëñ mag bi. waaw wolofal moom du ñu woy ku dul sëriñ bi. te wolofal yi ñuy woy bu dee sëñ Moussa wala sëñ Mbaye Jaxate wala sëñ Ahmadou Bass maa ngi koy ziar bu baax. wala sëñ Alhaaji Mbacke fii may waxee yow maa ngi diwaan boo xam ne ku xam sëñ Malick xam ne mooy lépp sëriñ Alhaaji. andi na fii ñaari diwaan yoo xam ne. bu ci ne ëpp na juróomi téeméeri way mi ngi fii ci biir kàggu gi. dama sëñ Alhaaji nee na daa bëgg. nga way ko. ma jàng ko li ma jàng fulku bi ak xuraaniya bi. mi ngi fi te lu yéeme da cee am. bi yàlla dogalee may jàng fulku bi ak xuraaniya bi. moom sëñ Alhaaji dama koo gis ci biir liggéey bi. mu ne ma dee ci boole de way sëriñ bi ndax sëriñ bi de ku koy kañ mu di la may. wëlbatikuwaat sëñ Malick indil ko fi te loolu yombul. li tey dem sàkku ji ko. dëgg la. ne ma sëñ bi nee na nga defe ko noonu ba fi de ñu ngi ci liggéey bi ak ku ne wax sëriñ Cheikhouna Ndiaye Murit mooy way yoo xam ne bu doon ab jaaro la boo ko takkalee sëriñ bi da koy yem day yem ci moom. du ko rimbu du ko yées. yooyu moo tax ñu di ko way te it. le sëriñ bi waxoon sëriñ Moussa Ka rek mooy li am ndax moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la daan way. kon yéen it dee leen ñu ko wax ci wolof. ngir wolof yi di ko xam. loolay saa bës rek ñu di ko ñuy kañ sëriñ bi rek la ñuy way. kon da nga baaxee ñu ci wolofal yooyu dara rek. moo sama gi xanaa gabang nga ko ngoore gile may kay xanaa aras nga ko giire moo sama gi xanaa gabang nga ko ngoore gile may kay xanaa aras nga ko giire moo sama gi xanaa gabang nga ko ngoore gile may kay xanaa aras nga ko giire ba nga tekki sam di may ki fa njaarim la bawal jëkk ba duutu noori ka joori ba nga tekki sam di may ki fa jurbel ca la mbaaxaan ñalaabe ak ñu xomboore ba nga finki ci réew mi góor ña nga seexal gétti nañ kaang ma jiitoon ak i foore tekki leen coor yi jox ko dal di ko jiital farjaal ye yëpp yem la Ahmadu doore jekki leen samba yaane ngaana ngi awlaw amulam kem fa key ba mbar ya di loore yow la yàlla yi damoo ca kaw ñi fi jaaroon jile wax nag malaaka yëpp a ko seere jërëjëf xaadimu rasuuli ku dul yow bu dajeeg noon ba woon gabang du fa góore jërëjëf xaadimu rasuuli ku dul yow bu dajeeg noon ba woon gabang du fa góore ba nga selloo fi awnillahi ba dem Ndar jalli géej del si jàpp réew mi ni béere Sénégal tuuti kon mu takk dogon yow cadda ye irey tubaab yi jàpp di duure baarakallahu ñëpp suur nañu moo tax ma ne may gi xanaa gabang la ko soore ma ne baas ndendu rëy lu ñor li ñu am tey sunu waaji xanaa gabang la ko suure wala taha wal xiyaari salaatun wa salaamun fii maa ngi jummañ foore. jërëjëf Serigne Mame Mbaye Guèye macha allah yaakaar naa ñi seetaan ñëpp am nañu mbégte ci xaside yi nga xam ne yëkkati nga ko waaye wolofal bi nga xam ne itam yëkkati nga ko fii barab bi ñu ko fekk itam di barabam mu fi wecc ko ay bagaasi murit loolu itam di wane aw yoon ci gone yi nga xam ni comme ni ma ko waxee léegi ci njëlbeen gi soobu nañu ci njàngum xasida mi waaye itam bari na ci doxin woo xam ni ñàkk xam moo ko waral kon nag am ngeen ay royukaay ci seen kanam yoo xam ni boo leen tegee gët dinañ leen wan aw yoon te mbir mu ne boo ci nekkee yaakaar naa ni da ngay xool ñi ci sa kanam
te mat sëkk ay royukaay nga teg leen bët fas yéene leen roy bu boobaa yow di nga raw say morom te sëriñ Mame Mbaye Guèye mi royukaay la ci biir jàngkat yooyu kon ñi ngi ñaan suñ borom mu defal la tawféex te dëgëral la xam naa fi ñuy jeexale jotaay bi rek mooy nga wax kàddu soññe yi nga xam ne di nga ko dénk mboolem jàngkatu xasida yi moo xam rajaskat bi la moo xam kiy jàngum aw la moo xam kiy jàng kuréel la lan ngay dénk mboolem ñi nga xam ni ay jàngkatu xasida la. waaw sëñ maam nu ngi lay ziar baax Ibrahim yow moom damay wax ni damaa xamul kàddu yi jikko yi lu ci dàq. sëñ Mbégué noo ngi lay ziar bu baax a baax yéen da ngeen a bokk ci ñi nga xam ni damay wax ne li sëriñ bi waxoon ne makkin wa wasia wa mukk si jaal bi tawsiatan ñaan googu mu ñaanal suñu borom ginnaaw bu dëralee mbiram ba pare yëkkati ko wasaare ko ba àddina sëpp dégg ko ci biir ñaan googu ngeen dugg nga xam ni fu ñu leen seen ngeen yor seen caméra rek ci sëriñ bi ngeen jëm amu leen benn xew-xew bu ngeen di yëngu bu dul jëm ci sëriñ bi loolu nag mbokki taalibe yi nga xam ne seq ngeen liggéey bi xam nañ li ñu def bu baax a baax ndax yéen yoon wi da leen a soxla ngeen am melokaan woo xam ne it kilifa gu ne ci yoon wi mën ngeen a jaxasoo ak moom ci seenu yar ak seenu xam li ngeen di laaj ndax ci biir li ngeen di laaj nit ki ci loolu ngeen di yëngu mooy seenu dund di seen lépp kon maam ñu ngi leen di ziare di ñaan waxukaay gi sa borom yéegale ko ba àddina sépp yëg ko loolu de soññe bi mujj rek dama koy jëkke ci sama bopp ndax sëñ Bay daa waxoon ne yow waarekat bi lee mooy yow mi waare waaru nga ndax waaral sa bopp ba waaru jóg waaree waaye waxoon na it lu am solo mooy te sëb sëriñ jox na la yóbbal bu rëy soog a dem xamal li diina bu wër kon soññul te soññe ñu wéy kon foofu rek fa la ñuy mën a duggee soññe bi nag duñ ko mën a def ndare bi di ñu yëg ne borom liggéey bii moom la doxewoon diggam ak yàlla diggam ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax ne am daxu bi nadri wa nisaami ma dumtu xaadiran ala alkalaami li fekk sama lamiñ waa ngi am kattanu yëngatu danaa sax ci di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon rikki waay waxtu wu ñu téyee xaside yi nañ yëg ne liggéey bii day liggéey boo xam ni ñi ko doon def sëriñ bi leen tànnalal boppam di leen ko defloo warloo woon seen lépp daan wax ne ñii de kenn doxat sama diggante ak ñoom dëgg la sëriñ bi faat bi ba daan wax ne sëriñ bi de daañu wax ne géwél bu demee ci xew ndax lu ñam wa dëy dana tax géwél a fande ne ñu ne ko déedéet Mbàkke mu ne yéen de sàllaaw lu ma am ëllëg ci rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ñoo koy bokk sëriñ bi itam warlu ci lu ne suñu addina ak suñu àllaaxira kon ñu war a yëg ne bu doon addina rek la yem li ñu ci sëriñ bi defal ci teraanga tax ñu war a fonk suñu bopp sëriñ Alaaji Mbàkke de mas naa wax ni maa ngi ko ziar baax moom sëriñ Mbàkke Medina bu ngeen amoon mbubbi or sax na ngeen ko suturaale orafi xasida yi goor ci seen dënn bi ngir terale ko kon ginnaaw ba ku ñu gis ci jëm yi yëg ne taalibe Sëriñ Tuubaa yaa ngi nii di apprécier suñu col kon war nañoo fexe ba ni saayiri si mer batin bi mel noonu te loolu damay wax ne jànkatu xasida du faux jànkatu xasida moo war a doon nit ku diñ ku am maanaa koo xam ni nit ku am personnalité la war a doon koo xam ne lu ñuy dénk moom lañ ko war a dénk nit koo xam ne ku jub ku way koo xam ni bu dee ca jàkka ja moo ca war a jiitu ñëpp bu dee wérdul maaxuus bu dee alquran bu dee mbooleem ibadat yëpp xam-xami diine yëpp daa war a jiitu ci moom waaye damay wax ni mu ne sutu jël xasida ne jës bu mu waaye bu rek mooy xasida génne tasawudu saxaat wala tasawudu suban ndax sëriñ bi kat dafa waxoon ne wa min makaidi l-ayni l-mujrimi saddul muridina an taallumi waxaat ne yaa ayyuha subbaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala al amal fa qaddimu aqaidi sunniya mujaradatin an firen wa miria kon jànkati xasida bi moo war a koo xam ne buñ ko nee jëyi doom ne ko tuddal ma ko waru koo delloo suñ ko nee jiital jaamu yàlla bëre wërta laaj ne suñ ko nee sang ko wërta laaj masala buñ ko laaj ci wow diine daa war a fekk mu jekk ndax loolu la sëriñ bi wàcc moom kon ñu xam ni du loo xam ne nit day neex baat rek di ko def daa am yu war a jiitu ci moom yoo xam ne su ko amul na daw wuti ko ngir nitu diine la koo xam ne kook sëriñ bi la ñu di ko tudd ñu réyoon ci sëriñ bi la kon mën nañu woyof ci jëm sëñ maam mën naa woyof ci jëm waaye nag alali sëñ Tuubaa ju mu yor a diis ba war naa fonk boppam valoriser ko ba ko gis xam ni jànkatu xasida nii rek la war a mel kon loolu soññe la boo xam ni waree suñoo gis ci barab yu ne te loolu tey tax ñu man ko mooy ñu gore ci suñu bopp noppali it sëriñ si nga xam ne dañuy ànd ak ñoom ndax danaa ci tudd sëriñ Hamsatu moom sëriñ Souhaïbou moom da day wax ne yéen da ngeen a doon ay produits yoo xam ni sëriñ bi dafa bañ ci yéen yii lam waxoon ne ka fay tani damaan wala orya ma saqabin wa fil kitaabi alladi anzalta tasfini daa bañ ci yéen ak ràgg bañ ci yéen ak ràbb kon waruñoo ràbb ràgg ci biir waruñoo ràgg ci biti
war nañu am melokaan woo xam ne daal ku nu gis da ngay xeme ma jàng xasida yi ñu amee jikko joo xam ne boo dajee boo jëflante ak ñun ci fànn yu nekk da ngay yëg ne nit ku nitee ngi nii kon mboolem lu nit di jëfandikoo tam dagan loola kenn waruñu cee bañ a seen ca loolu la ñu war a ne waaye lu nit di jëfandikoo tañ ci tere nitu diine war nañoo dëdd yooyu yëpp kon sëñ maam yooyu daal ab soññe la boo xam ne ci sama bopp laa ko jiitale ak ndaw ñi nga xam ne dañoo jóg avancement yi bu mag it am na ci ndax gis naa ci ñoo xam ni actuellement nii wax dëgg yàlla soññ yii ñu def tax na ñu wëlbatikuwaat ñii ngi jaay parfum ñii ngi sàmm ñii ngi yore ginaar ci lu ma xam nag ñii ngi wëlbatikuwaat kon day mel ne wax ji lu am solo la te it yii ñuy def nii dana tax am na ci ñun dañuy ñëw fii nga di leen jox ay bagages ñu ko jaay nga xam ne bëggoon nañ ko waaye amuñu ko woon te ñii nga xam ne dañ leen ci tudd ñi boroomi tur yi buñ leen déggee ci yooyu ay donte ñoru leen donte ñoom sëñ baa ngi leen di féete leen feneen maa ngi leen di bàyyiloo xel ci ñu ne donte dañuy ubbi loo xam ni ndax am na ñooñ buñ gisee loolu dañuy ne kon kat kii waratuñu am complexe ndax am na koo xam ne fii ne jàpp na ni bu xasee solo yorub jukki waratu ko fee bàyyi dem def leneen bu gisee koo xam ne moo ko ci ëpp tur fuufi ndolle di ko def loolee da koy soññoot te loolu gis nañ ko ci kon maa ngi waat sama mbokki jànkati xasida yëpp ci ñu yëg ne dañoo yor ay ndaw yoo xam ne ñun ñoo jegeeñi leen jegeeñ goo xam ne mel nañ ni ñu bokk ak ñoom nday bàyyi ñu yaakaar nu boo soloo noonu la ñu solo ay sëñ Maam Cerno am na ñoo xam ni ni nga sole sa mbaxane mi macha allah dañuy ñëw fii jënd ay koppati ngir bëgg mu mel nii boo solee xaftaan ñu bëgg a nur ak yow yitte juñ am bala koo seen mbokkum derete yëg yaa koy yëg kon ñun responsabilité bu rëy lañ am dëgg la ni sëñ Ibra di jàngee la ñuy jàngee ni muy doxee la ñuy doxee ni muy waxee la ñuy waxee ni sëñ ak saa di def kon ñun am nañ exemple boo xam ne ñun ñoo war a togg ak ñoom wax ak ñoom lu ndey dud wax ak ñoom lu nijaay dud wax ak ñoom loolu responsabilité ci ñun ndax kenn ku ci nekk ña nga bëgg rek ngay roy kon loolu soññe la boo xam ne yemoo na ci kii door a jóg waaye ñun ñi nga xam ne xëy na ñi ngi ñuy tudd di leen tudd loolu itam yaakaar naa ne responsabilité bu réy la ci ñun kon xam naa daani wàcce kàddu gi foofu rek sëñ Maam Cerno jërëjëf sëriñ Mame Mbaye Guèye ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan suñ borom mu mottalil la sa yéene ndaxte itam wax dëgg yàlla taxawaay bi am na solo waxtaan wi itam am na solo lool xam naa ñi ko doon seetaan ñëpp jëriñu nañ ci bu baax a baax ñu ngi gërëm bu baax sëriñ Mbacke Mbegere mi nga xam ni moo jàppandal ba ngeen mën ñoo gis di ñu dégg di gërëm sëriñ Moustapha Guèye di gërëm sëriñ Abibou Diop di gërëm mboolem mbokki taalibe yi ñu doon bàyyi xel ñëpp moo xam ci biir réew mi lañ nekk wala ci bitim réew di sant jànkatu xasida yëpp di gërëm mbokki taalibe yëpp di leen jox dig daje ci beneen jotaayu xasida ak beneen jànkatu xasida wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.